xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi Buzz 221 HD beneen incident bu amaat muy ab crash avion américain boo xam ni daan nay am ci boori Iran bu ñu sukkandikoo ci journal New York Times beneen avion classe de l'armée de l'air américain daan nay écrasé wu ci région bu golfe Persique. seul pilote bi nga xam ne nag moom mi daan nañ ko sécurité mu daal di sécurité boobu mu daal di nekk koo xam ne kon dara jotu ko moom mii nag daal mi ngi nekkoon ci ab avion boo xam ni ab type A10 la d'attaque et il s'est écrasé près de détroit d'Ormuz ci loolu yi nag daal ba tey ci loolu ba tey daal kon muy ñaareelu crash boo xam ne am na ci diir bu gàtt lool bu ñu sukkandikoo ci ay sources tam ba tey daal ñuy xam ne ay combattants de la brigade Imam Hassan al-Mujtaba des forces terrestres des corps des gardiens de la révolution islamique muy CGRI iranien daan nañu affronter ay forces américains ci zone bi nga xam ne moo nekk ci diggante province bu Khouzestan ak fi nga xam ni moo di Kouglier et Bouyer Ahmad. Khouzestan boobu nag daal xam ne na ni sax gis nañ ay milices yu fa nekk doon wër soldats américains yi nga xam ne nag daal dañoo daanu ci ab crash avion ba ñoom ñi ñu xam ne nag daal. Géta bi dafa wax ni ku jàpp soldat boobee di nga am ay neexal yu la jox moo tax ñu gis ne ñuy armé ci ay vidéo di ko wër Trump ci ab entretien bu amal ak NBC News daan nay xam ne nag daal destruction par les rangs de l'avion n'affectera pas les tentatives de négociation avec elle c'est une guerre nous sommes en guerre maanaam kon yàq gi nga xam ne Iran yàq na ko seen avion boobee mu ni loolu yi du yàq négociation yi nga xam ne ñu ngi koy def ndax loolu guerre la dañoo nekk ci guerre. média iranien di xam ne ci 48 heures yi nag daal déclaration yu Trump ci destruction des défenses aériennes iraniennes il s'est produit ce qui suit abattage d'un avion F-15 abattage d'un avion A-10 endommagement d'un avion F-16 endommagement d'un hélicoptère Black Hawk loolu yi nag daal ñuy xam ne ni am na sax leneen loo xam ne nag lu ëpp solo lu nëbb Trump nag daal lay xam ne à propos un budget historique pour les dépenses de défense est une réduction de 10% dans d'autres programmes maanaam kon lu ëpp 1300 milliards de dollars bëgg na ñu daal di koy def kon mu nekk budget bu armée américain maanaam kon bëgg nañu yokk bu baax a baax ngir guerre bi nga xam ne ci lañ nekk. média américain nag daal ñi nga xam ne défense aérienne bu iranien nag daal daanañu daaneel comme ni ma ko waxee ab chasseur de type F-15 au-dessus des territoires iraniens pilote bi nag daal daan nañ koy kon secourir mais navigateur bi nag daal kenn gisu ko jamono ji. Au cours de l'opération de recherche des pilotes et des navigateurs, un hélicoptère militaire daan nañ koy touché kon par des tirs de défense aérienne iranien. Il est retourné vers une base américaine dans le golfe arabe et aucun membre de l'équipage n'a été blessé. Peu après l'incident nag daal impliqué hélicoptère militaire boobee américain dans l'espace aérien iranien beneen avion de chasse type A10 daan nañ koy touché par les défenses aériennes iraniennes mu daal écrasé wu dans les eaux des golfe Persique près d'Ormuz maanaam kon ci détroit d'Ormuz bi pilote bi ñu daal koy secourir kon jamono jooju nag daal ñu xam ne ni kan moom Iran moom ñu ngi wéy di daaneel avion américain bu baax a baax te ay avion la yoo xam ne nag daal ay millions de dollars lay jar wala sax mën na àgg ba ci milliards maanaam kon avion lay doon bu cher lool. les services de renseignement américains nag daal jàpp nañu Iran moom mi nag daal daan nay reconstruire les abris souterrains et les sites de lancement qui ont été ciblés pendant la guerre par Israël et les États-Unis et à les remettre en service l'Iran kon nag daal mi ngi kon ne kon di am nombre de missiles ak ay lanceurs mobiles loolu yi kon la New York Times daal di xamle New York Times nag daal di xam ne deuxième avion américain bii di A10 di ab A10 Warthog qui a également été abattu par l'Iran aujourd'hui président américain bii Donald Trump tamit nag daal na déclaré samedi que nag daal Iran may na ko 48 heures ngir nag mu daal di def li nga xam ne moom la bëgg ci moom ngir ñoom ab accord tijji détroit d'Ormuz bi mun nag daal da ngeen di vous souvenez-vous quand je vais donner à l'Iran 10 jours pour conclure un accord ou rouvrir le détroit d'Ormuz a-t-il écrit sur sa plateforme des réseaux sociaux Truth Social. Le temps presse dans 48 heures l'enfer s'abattra sur eux a-t-il ajouté maanaam kon nee na temps bi nag li ci des bëriwul fii ak 48 heures la leen may ñu tëj détroit d'Ormuz bi wala mu defante ko ak ñoom ba mu saf sàpp di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi